خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر صفر. بسم الخديم من الخديم مع الخديم ما way fi màggal بسم الخديم من الخديم مع الخديم ma way fi màggal jublu ci màggal soññee ci màggal bégle ci màggal waajali màggal jublu ci màggal soññee ci màggal bégle ci màggal waajali màggal nan jéema farlu te jéema jublu ci lii ñu jublu tamoo di màggal bu nu amee jom mbaa ñu amul ngëm ci Bàmba nan jëm ci lii di màggal moo tee ñu doon jaam nan gore am jom te bañeti jëm lu dul ci màggal moo tee ñu doon jaam nan gore am jom te bañeti jëm lu dul ci màggal buñ jëm ci lenn buñ bëgg lenn nan jëm ci lenn lii rek di màggal nan waaji bis ba te jëm ca bis ba te teeru bis ba di màggal nan waaji bis ba te jëm ca bis ba te teeru bis ba di màggal ku raw ca bis ba dem ca bis ba bisub layoo ba danan la jéggal mooy rawukaay bi mooy muccuwaay bi mooy àgguwaay bi mooy bisu màggal góor ak jigéen yow mag ak gone ndaw koo mën a doon yow farlul ci màggal waa réew mi jug leen raw gaa ngi waaj leen 18 safar yéen nan leen ko waajal waa réew mi jug leen raw gaa ngi waaj leen 18 safar yéen nan leen ko waajal ñun africain yi ak européen yi américain yi na ñépp